Salam sama gars yi si la nekk daa ngi si jàmm si Al Khadim Vision. Tey dañu bëggoon indi ay quelques explications ci espace Schengen yi réew yi nga xam ne ñoo ci bokk. Ñoo ngi leen demandé ngir ngeen abonné. Espace Schengen nag bu ñu ko waxee moom dafa wuute ak li nga xam ne mooy Union européenne. Ñu bari tamit dañuy jaawle espace Schengen Union européenne te am na réew yu bari yoo xam ne bokk nañ ci espace Schengen bokkuñu ci Union européenne. Espace Schengen bi nag li ko composé mi ngi toll ci 27 pays 23 yi ñoo bokk ci Union européenne 4 yi bokkuñ ci. moo nekk ñoom Islande ak Norvège ak Suisse. ñoom ñooy dëkk yi nga xam ne bokk nañ ci Union européenne mais bokkuñ ci espace Schengen. am na dëkk yoo xam ne ay micro état lañ mooy comme ñoom Saint-Marin bi nga xam ne mi ngi ci biir Italie moom as dëkk su ndaw la ak bii tamit di Vatican moom bi dëkk bu ndaw la ak Monaco bi nga xam tamit moom genre royaume la ñoom ay dëkk lañ leen considéré. dëkk yi nga xam ne xam nañ ko moom lañ gën a miin mooy Allemagne, Autriche, Belgique, Croatie ak Danemark ak Espagne, Finlande, France, Grèce, Hongrie, Italie, Lituanie, Luxembourg mi tamit bokk na ci pays yi nga xam ne ñoo dàq fay Europe ak Malte donc Pays-Bas tamit ak ñoom Pologne, République tchèque ak Slovaquie ak Slovénie ak Suède. dëkk yi nga xam ne moo ñi composé espace Schengen nekk ci biir Europe ak yi nga xam ne moom laa njëkkoon a cité. particularité visa Schengen nag bu amee ci dëkk yi visa ci benn dëkk yi libre circulation la dangay am possibilité di circuler ci biir circulation bi jóge ci benn réew dem ci benn réew. di circuler ci espace Schengen jóge ci réew dem ci benn réew. kon loolu tamit liñ ci war a dégg mooy bu fekkee danga bëggoon dem France wala Italie wala Espagne nga xam ne mënoo trouver rendez-vous kon jurul foofu nga fay nekk di rey sa bopp jébala sensé beneen nga xool faneen foo gën a yomb pour am rendez-vous comme la Suisse ñoom Danemark yooyu. comme boo duggoon Suisse par exemple mën nga jël facilement train pour dugg France au lieu que ngay toog 6 mois di xool di jéem a trouver pour rendez-vous Italie wala beneen pays nga jéem a xool ci réew yooyu ñoom Suisse, Autriche même pas 2 mois mën nga am sa visa sa rendez-vous. après suñu la mayee visa comme boo duggee Suisse nga defee 24 heures sa hôtel après nga jël tamit nga jéem a jàll ci xoolaat beneen pays bi nga bëggoon a jàll. boo mënul jël avion tamit train yi ñoo ngi foofu comme nga France ak Suisse ñu ñoo frontière. kon li ma leen conseillé ku bëgg a dem dugg ci espace Schengen Europe foofu ba trouver rendez-vous jafe la ci yenn pays comme France, Italie nga jëm a xoolaat ci yeneen réew yooyu nga xam ne boo xasee ba dem moom libre circulation nga am. ñu ngi leen ñaan ngeen abonné yaa ngeen jëf.